auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi topp seen télévision Bichri TV ñoo ngi leen nuyu bu baax di leen ziyaaro di leen wax ne ñi ngi fii tey ci Daarul Muxti kër Baye Cheikh Wade di génn kër ci kër yi mag yi borom Daarul Muxti di jëmm joo xam ne ñaari ñii nga xam ne ñoom la ñu feggoon ni kenn ki mooy Serigne Alioune Badara Wade yees mooy Serigne Abdourahmane Wade ñoom ñaar di leeri Baye Cheikh si Abdourahmane mii taxawal bis bi ngir di ci fàttali ko Baye Cheikh Wade doonoon góor yàlla goo xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko tudde ko boppam mu doon murid saadix doon majsub boo xam ne lii mu am ci guddi gi jomb ko te jii ñu taxaw di ko fàttali ko nag jaadu na ñu xamal nit ñi as tuut ci moom loo xam ne ñiy seetaan cant gi tey dinañ xam ne kii ñu defal màggal gi kat ku ko jara wooteel la ku ko mérito la moo tax ñu taxaw ak Serigne Alioune Badara taxaw Serigne Abdourahmane ngir ñu leeral ñu tuuti ci ay kaddu ci Baye Cheikh ak jaar-jaaram ak i jikkoom ak taxawaayam day jox Serigne Abdourahmane mu ubbil Serigne Aliou bu ko defee mu ñëw ci waxtaan incha allah bisimilah Serigne Abdourahmane. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman barke Seexul Xadim Serigne Cheikh ñi ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen balwaq di leen bali ak di ñaan yàlla suñu kàddu yi fekk ñu ci jàmm bàyyi leen ci jàmm. waaw Serigne Cheikh bis bi de kiñ koy defal nun wax nan ne suñ bopp jaral nanu lu ne ndax jar na ko bu du dara guddi gi bu du dara tur wi bu du dara jëf ji lu ci baree bari nag duñ ci àgg waaye Seydina Alioune mi yàggoon ak moom mu yàgg koo wax daan waaye nun daal li nga xam ne xam nañ ko te tàmbalee ko tey mooy bis bii jaral nañu jaay suñ li ñu am def ko ci ndax jaral nañu ko ndax moom kat bi mu nelawee ñeent fukki guddi yi moo tombeek bis bii moom mii moo demoon ci Baye Cheikh Khady mu ne ko tay jii mooy bisam kon bis bii rekk lan am nun ni ngi sant nag bu baax njabootam gépp di ko dale ci Moudaaw Balla ba ci Seydina Alioune mi Abdoul Khoudous Cheikhouna Koso ñëpp ñu ngi leen di sant ndax nun moom li ñu wax rek mënunoo wax ci moom waaye xam nañ ne góor yàlla la jafe na ko fi dox na ko fi wax na ko fi loola nag Seydina Alioune mi fekk na ci lu baree bari loo xam ne su ko doon wax tey fii ci réew mi waa dëkk bi dañuy jàpp ne dañ koo defal te ñëwoon ca dëkk ñam ko doon defandool fekke nañ ko xam nañ ko tey ñenn ñaa ngi dund ñenn ñaa ngi ci biir suuf kon Serigne Cheikh ñi nga lay ñaanal suñu borom guddal sa fan te wéral say cër ndax moom mais moo ñu ko gën a maîtriser ndax moo nekkoon ak moom moo ko yor ba mu wàññi koo ciy loxoom fajar gi may jóge fii moom mi moo ma dàq ne naa dem bi may toll ngaay moo ma waat ne ma sëñ bi wàcc na waaw kon ñu ngi sant bu baax di gërëm bu baax asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf sëñ Abdourahmane junj nga waxtaan wi ubbi nga ko ci jëmm jooju ñuy defal bis bi ak sababu bis bi da nga jékki-jékku la rek tànn bis bi ne dañ ko ci màggal waaye dafa am xew-xew mooy ñu wàcceeb liggéey ñeent fukki guddi yee ñëw tombe ak nisfu Saabaan di fukki fan ak juróom ci weeru baraxlu dajeeg bisu borom Daarul Muxti loolu tawfeex ju rëy la joo xam ne day wane rek liggéey bi nga xam liggéeyal na ko Ceerno ak gërëm li nga xam ne gërëm na ko kon Serigne Alioune Badara bu ñu la laajoon kan mooy Baye Cheikh ngir nga defal ñu portale Baye Cheikh ci mu bokk waaye defal ñu itam ay jikkoom ak pëstéefam bi nga xamee ne moom la amee woon daan nga ñuy wax bismillah. auzu billaahi mina seytaani rajiim noo ngi sant yàlla bu baax di wax ci ki nga xam ne mooy sunu waajur muy Baye Cheikh Wade Baye Cheikh Wade soo ko bëggee xam da ngay xam ne moom maam Cheikh Ibrahima Fall lañu ko tudde loolu ngay jëkk a xam teg ca ne ku bëgg mbokk la ku fonk ay bokkam mën naa ma wax ne sax loolu moo ko indi Daaru Muxti ndax moom maam Assugay Baag mi nga xam ne mooy waajuram dafa amul woon dara lu Baye Cheikh rek la amoon amul mag amul rakk amul dara yàlla dogal waajuram bu góor wàcc liggéey
yàlla dogal waajuram bu góor wàcc liggéey bi loolu amee mu doon Baay Faal moom nekk ci di jàng ay métier ak di jàng alxuraan di jàng xam-xam di jàng diineem li muy doon Baay Faal loolu la doon def ba yàlla dogal borom daaru di sañ ci dëkk bi Serigne Touba jox ko ndigalul sañ ci dëkk bi 1912 maam Mamour Diouf ma nga xam ne mooy magam moo yoroon Yacine Koura Gueye Yacine Koura Gueye doonoon magi Astou Gueye baag mi wayjuru Baye Cheikh cosaan li nga xam ne moo ko indi daaru laay wax maam Astou Gueye bi borom daaru waxee ne maam Mamour Diouf ne ko bàyyeetuma la xabaan boobu xabaan la nekkoon ndax sëñ Touba kat damay sanc doo dëkk bu ñuy wax Daaru Muxti te kuy sama nit rek dama bëgg nga ñëw fa te fekk boobu dafa yónnee addiyaam téeméeri dërëmi ngurdu am na ku ko yóbbante woon juróomi dërëm muy téeméeri dërëmi ngurdu ak juróom bi mu ñëwee indi addiya jooju mun borom daaru wax ko ne ko bàyyeetuma la xabaan ndax sëñ Touba kat damay sanc loo dëkk bu ñuy wax Daaru Muxti kon na nga daal di ñëw bàyyeetuma la fa kuy sama nit rek damaa bëgg mu ñëw dëkk si Daaru Muxti bi yàlla dogalee Mamour Diouf jógee xabaan di ñëw Daaru Muxti nag ànd ak Yacine Koura Gueye Yacine Koura Gueye mooy magi Astou Gueye baag mi jur Baye Cheikh Wade mu ànd ak moom ñëw Daaru Muxti nekk fii ci Daaru Muxti ba mu yàgg maam Astou Gueye bu masaan dem ci borom daaru danaan ko man de sëñ bi dama amul lu benn doom mu ne ci àll bi te ma bëggoon mu ñëw dëkk fii ci Moustapha Diouf ak àlla jamono yooyu yëpp maam Mamour Diouf moom wàcc na liggéey Moustapha Diouf ak àlla ma muy wax àlla Diouf moom la ma tuddee damay wax nag toujours ne man sama waa kër baay maag baay sëriñ ñooy seeni taalibe ndax ñi des ñëpp ay sëriñ la leen tuddee man mu tuddee ma magam ji ñuy wax Aliou Diouf mu doonoon taalibe borom daaru boo gëm sëñ mu daaw balla Baye Cheikh Wade ci borom daaru la jëkk a jébbalu ndax ba ko ma Astou Gueye waxee loolu borom daaru dane ko Cheikh de dana ñëw te dootu dem fenn Baye Cheikh nee na bi yàlla dogalee ma ñëw bis bi ma ñëwee ci borom jëkkee ñëw ci borom daaru maa ngi sol grand bu perkal bu rafet turki dara solu ba rafet loolu daal nee na bi ma ñëwee li borom daaru jëkk a def ak man daf ne ma sumil grand bi nga sol nee na ma summi ko mu lal ko ci suuf defal ma ci gerte ne ma xollil gerte gi nee na ma toog ci di xolli waaye teewul rek maa ngi sol forog bi ma sol ak kii bi ba tey teewul rek doy na waar lool ndax booba dama góor a yiw te sol gi yéeme nee na maa ngi dégg gis mag ñi di wax borom daaru di wax ne gone ku silvissé ki fi toog ci borom daaru te lal grand bi di xolli gerte kum doon nee na ñi ngi koy wax naa ko nee nañ rek kii Moustapha ak àlla la de nee na foofu laa toog di xolli gerte ba mu yàgg sama rongo ji di sotti moom Baye Cheikh ca taalibe ga nee na ñu mu ne ko Baye Alla Diouf mi nga xam ne man moom la ma tuddee moo doonoon magi doomi ndeyam la moo ñëw ci moom fekk ko muy jooy mu ne ko waaw Cheikh yow li ngay def nii lu mu doon mu ne ko man daal dafa am lu may xalaat ba tax sama rongo ñi di sotti ko mu ne ko loolu lu mu doon Cheikh nee na mu ne ko man daal sama xel dafa nekk ci daal dëkk si Daaru Muxti te it na ma xam ne man ab Baye Fall laa léegi nag comme man ab Baye Fall laa di jël sama addiya di ko yóbbu ca Baye Fall ga te man daal sama xel daal na jéblu ci borom daaru rek ndax lépp benn la nee na bisub keroog Baye Alla def na ko toogal kon ba borom daaru ñëw nga wax ko bi borom daaru ñëwee Baye Alla Diouf wax ko waxee ko noonu ne ko moom de def ne wax ne dama ko fekk daal rongo ñi di sotti ko fi mu doon xoolee gerte gi mu ne ko lu tax ngay loo def nii mu ne ko daal sama xel daan na ci dëkk si daaru te it man ab Baye Fall laa ndax moom maam Serap Fall lañ ko tuddee mu ne nag xelam dafa nekkoon ci jébbalu si ci yow rek benn yoon ndax lépp benn la ginnaaw day dëkk si Daaru Muxti te di jël addeem di ko yóbbu ca Baye Fall ga menn moom daal doon fi benn Baye Fall daal jébbalu ci borom daaru benn yoon ndax lépp benn la looloo tax bisub keroog nee na la jébbalu ci borom daaru moom Baye Cheikh nee na li ma jëkk a wax mooy daf ne ko bu Moustapha nekkutoon ci daara ji de da ngay dem ci daara ji waaye nag ginnaaw Moustapha ngi ci daara ji demal nga ànd ak Alla Diouf ngeen di liggéey di ñëw di indi addiya mu doonoon taalibe borom daaru bi yàlla dogalee mu dem ba gisatul borom daaru mu jokk ci sëñ mu daaw ball gëm ko lool ab taawam sëñ mu daaw ball la ko tuddee
ka ca tege mu tudde ko maam Thierno Birahim teg ci Abdourahmane Wade teg ci Abdou Khoudous teg ca Cheikhouna ak sëñ Kos Astou Lo kon li ma leen di wax rek ne man maag sama rakk bu muy wax Baye Serigne nga xam ne mooy caatum Baye Cheikh te moom la man la ko jox ñun ñoo di seeni taalibe kon Baye Cheikh noonu la meloon ci taalibe nu koy sant nag bu baax di wax ne bis bii ñu koy màggalal tànnalu ko boppam yàllaa ko tànnal ndax bi mu wàccee liggéey ba am ñeent fukki guddi la tombeel moo tombeek tey jii biñ koy defal bis bi damaa dem ci Baye Cheikh di wax ko ne ko tey la ñeent fukki guddi kat te tey la bisu màggalu daaru buñ ne tey la ne suba la màggalu daaru gi mooy bis bu daw bi mu ne moom kon loolu mooy bisam nga xam ne ñeent fukki guddi yi ñun moom lañ koy màggalal ni ci lañ nekk ni tey jii jàngkat yi di ñëw di jàng waxtaankat yi di waxtaan Baye Fall yi di sikar kon mën naa wax ne borom daaru fay na ko bu baax te maam Cheikh Ibrahima Fall lam ca amoon rëccu ko ndax bisam bii dina am waxtaan dinañ ci waxtaan ci borom daaru dinañ ci waxtaan ci taalibe dinañ ci wax xasida yi dinañ ko ci jàng bisu set noonu la ñu demee noonu lay demee day yokk chaque année kër gii nga xam ne fi la dëkkit sëñ Modou Awa Balla ko jox ne ko demal seex nga dëkk fa di nga fa yàgg di nga fa am njaboot sëñ Modou Awa Balla nag man li ma ci xam mooy lépp loo xam ne ñu ngi ko nee nañ moo ko wax su fekkee moo ko wax rek man gëm naa ne dana am xanaa kay boo fekkee ne am na lu ñuy wax ne wax nag day doon luñ ko waxal te waxu ko waaye sëñ Modou Awa Balla moom lu mu wax nit moom da nga ca teg sa bët kon daal noo ngi sant bu baax di sant sunuy bokk di sant ñëpp di sant sama rakk yi di sant sama mag yi ndax waa kër Baye Cheikh gii ñaari mag laa ci am ndax Modou Awa Balla mooy taw Baye Cheikh maam Thierno Birahima ca topp ma topp ca ci góor ñi ci des ay jigéen lañ yàlla nañu fi yàlla boole yàggal nun ñëpp te dolli nuy ay xéewal yoo xam ne nii bu màggal gi ñëwee nun ko bëggee danañ ko mën a defee di sant sama rakk yëpp di sant sama mag yi di wax ne daal ñoo ngi leen di sant waa Bichri TV di sant ñëpp yàlla nañu fi yàlla gën a yàggal te wéral nu ci barke Serigne Touba ak maam Thierno Birahim Mbacke jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf jërëjëf sëñ Aliou macha allah xam nañ lu am solo loo xam ne mën na ko yóbbaloo ci Baye Cheikh ci fa mu dalee ci cosaan la ko indi Daarul Muxti ak pëstéef mi àndoon ak borom Daarul Muxti pëstéef mi àndoon ak sëñ Modou Awa Balla ak ni mu daan dundee lépp rek yàlla dogal na leeral nga nu ko ñu ngi ñaan suñu borom mu fayal ñu ko bis bi ñu yàgg koo fekkee te lépp luñ ci def ci aw yiw mu fekk ko fa mu nekk barke borom Daarul Muxti wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.